أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci sangu-sangi sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan fii ci Ndankhanaar TV. mbokk yi tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci suñu waxtaanu koor. tey nag ñu ñëw ak beneen anam bu bees. ñu def invitation boo xamante ni moom la ñu amal ci boroom xam-xam bu mag ñu koy wax oustaz Abdou Karim Kunta, nekk boroom xam-xam boo xamante ni moo ngi fii ci dëkk bi di def liggéey bu am solo fii ci daara ji. oustaz nag tey ñu invité ko mu nekk koo xamante ni dafa màcc ci mbirum fiqh lool. loola nag waral ñu ñëw invité ko tey pour mu xamal ñu li nga xamante ni moom mooy yàqu koor, ndax ñoo ngi ci weeru koor wi, nit ñi dugg nañ ci. kon oustaz, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ñoo ngi lay dalal di ci Ndankhanaar TV. asalaamaaleykum ya oustaz. waaleykum salaam wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. oustaz Pape Hamdy, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare ci weeru tedd bi. macha allah. di nuyu képp ko nga xam ne yaa ngi seetaan Ndankhanaar TV. li nga ubbee lu am solo la, mooy waxtaan ci loo xam ni ci mbiru koor, rawatina li nga xam ni dafay yàq koor nag sunu borom moo ko farataal, moo wax ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. yàlla moo farataal koor ci jullit yi comme ni mu ko faratalee woon ci ñu jiitu. macha allah. fa loolu nag dafa am loo xam ni dañ koo farataal ci koor muy ay farata. am loo xam ni lu ñu sopp la. am loo xam ni daf koy yàq. macha allah. tey nag ñi ñëw ci li nga xam ne day yàq koor. ndax nit ki bu ko yàlla tegee ci kawam loo xam ni farata la, war naa xool lépp lu koy yàq mu xàmmee ko ba du ko def, wala bu ko defee ba juum ba tàbbi ji mu xool ni mu koy defaree. macha allah. loolu tey ci la ñu indi woon, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. jàngale woon na ci juróom-ñaari mbir yoo xamante ni bii day yàq koor. bi ci jëkk mooy aljimaaw, mooy booloo, jaxasoo diggante góor ak jigéen. oustaz aljimaaw, xam naa boo ko waxee foofu ci langue arabe nga ko wax. te booloo maanaam soo ko waxee ku ci mel ni man dina ko xam. waaye ñi ñuy seetaan ñu ci bëri maanaam wolof yooyu dégguñu ko. boo ñu gënoon a mën a leeralal baatub jimaaw ci arab ak jaxasoo boobu noonu nga wax ci olof, nga gën ñu koo leeralal bu baax a baax. ndax génération bii nii maanaam il faut nga leeralal leen bu baax ba ñu xam baat yooyu noonu lan lay tekki dëgg-dëgg, ndax ñu mën cee jariñu oustaz. waaw jërëjëf Pape Hamdy. jimaa ci arab mooy booloo, dinañ ko wax it jote ci baatu wolof yi. waaye loolu lépp mooy sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor. loolu lay tekki, loolu baatu wolof yi tekki mooy sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor. loolu nag dafa bokk ci yi nga xam ne dafay yàq koor gi. du yàq koor gi sax yam ci, waaye dafa am yeneen i daan yu ñu lay teg yu ci mel ni ñi ni la da ngay kafaara. képp koo xam ni ñëw nga ci bëccëgu weeru koor nga jote ak sa soxna ci loo xam ni yaa ko tànnal sa bopp, bu boobaa l'islam daf la wax ni la da ngay kafaara. lan mooy kafaara oustaz? waaw kay. kafaara mooy dañ ni la da ngay woor ñaari weer yu tegaloo. ñaari weer yu tegaloo ànd ak nga fay bis boobu. macha allah. bi ci des mooy nga goreel jaam ci ba jaam di am. ba jaam di am. wut ab jaam boo xam ne jullit la. jaam bu mucc amul benn ayib nga goreel ko.
oustaz kon xam nañ jamono ji moom pour gis jaam goreel ko dina jafe lool. waaw jaam amatul léegi. kon léegi ak ban. ak nga leele nga jox juróom benn fukki miskin maanaam 60 personnes yoo xam ne ay miskin lañ. nga jox leen loo xam ne mën nañ cee dund. nga jox leen am mudd ñi mën cee dund. ñett yooyu dañ lay tànnloo. ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay bu musa ñëw ci moom. ni ko yonent bi man de alkunaa. yonent bi ni ko lan moo la alak. mu ni ko man damaa jaxasoo ak sama soxna. maanaam damaa sëy ak sama soxna. ci bëccëgu weeru koor. yonent bi ni ko ndax am nga jaam boo xam ne mën nga koo goreel. mu ni ko déedéet. mu ni ko ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo. mu ni ko déedéet. mu ni ko ndax mën ngaa leele juróom benn fukki miskin. mu ni ko déedéet. kon loolu mooy tekki ni loolu mooy kafaara. da ngay joxe juróom benn fukki miskin. boo ko mënul nga woor ñaari weer yu tegaloo. boo ko mënul nga daal di nga goreel ab jaam. boo xam ne ab jullit la da mucc ca ba jaam di am. macha allah loolu mooy kafaara. waaw loolu dafa bokk ci bàkkaar yi nga xam ne dafa gën a rëy. macha allah am na nag ay sew-sew yoo xam ne nekk na ci biir. bu ñu ko waxtu yu mayee bëgg nañ koo leeral. mooy képp koo xam ne. yaa ko tànnal sa bopp. dem def kook sa bopp. su fekkee ne dañ la cee forcé. kon bu boobaa koor gi yàqu na. waaye doo kafaara. su fekkee ni da ngaa forcé soxna si. def loo ko soxna si kooram yàqu na. waaye yow yaay kafaara moom du kafaara. macha allah loolu daal sew-sew boobu lañ ñëwoon dinañ ko ci indi. oustaz Pape Hamdi. macha allah oustaz li nga wax am na solo mbokk yi kii mooy oustaz Abdou Karim macha allah gis ngeen maanaam mbir yi ni mu ko càmbaree génne ko benn par benn sew-sew yi ci nekk mu indi ko. defe naa ni tey suñ ne nit ki nga xamante ni dafa am soxnaam joteeg moom ci bëccëgu weeru koor. ñu ni kooku noonu day kafaara ñu ni nan lay kafaara mu wax ni nga xamante ni noonu la ñuy def waaye mbokk yi sew-sew yu ndaw yi mu wax maanaam soxna si ñu forcé sëy ak moom kooka kooram dina yàqu. kooram dañ yàqu. waaye moom du kafaara. waaye ki nga xamante ni mooy borom këram. moom mooy kafaara macha allah. ak ki nga xamante ni nag maanaam moom ci boppam la ñu forcé pour defloo ko muy ku góor gi moom tamit kooram yàqu na waaye du kafaara. kon oustaz Abdou Karim lan mooy sa dernier kàddu gi nga xamante ni émission bii di ñëw dinañ eggale benn par benn lañ ko bëgg a jël di ko waxtaane incha allah oustaz. incha allah benn point yi lañ indi. am na yeneen yoo xam ne incha allah ñu ngi leen di jox dig daje. fii ci Ndaka Naar TV. incha allah ba beneen yoon. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.